asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo leen ñaanu jàmm ñu am luy question ñu tontu rek parce que bari na ay laaj yu fi jaar dañuy si tànn quelque rek tontu si kii dafa laaj diggante tànk baaram yi xar ñu koy wax pied d'athlète lu si baax bu la neexee wut tuuti laaj nga dëbb ko ba mokk tooyal ko ndox limon di ko si def booy tëdd da koy dindi wala nga wut sungufu nepp tooyal ko ndox limon di ko si def da koy dindi loolu mooy dindi pied d'athlète mooy diggante ñaari baaraamu tànk yi xar di weex di tooy. beneen laaj bi dafa laaj lu baax si karaas da ngay wut doomu limon nga xar ko teg vinaigre soo cappee limon si vinaigre bi bomb si karaas bi bomb bam daj soo ko def chaque guddi mook bopp yu dàgg di ruus ñoom day dañ incha allah. ki doon laaj ndoxum siti reenu rand mooy la Bohemia rufescens boo amee juróomi ren danga koy baxaat si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo reeree. ki doon laaj lakk-lakk lu si baax doomu taal boo ko defee lakk-lakk bees fa day jaare wér day wow. bu dee hypertension wutal tuuti xobu siddéem nga cof raxas bam set yéey muucu yàbbi ndox yàbbi garambaay muucu li jóge si xob yi day wàcce tension day faj estomac soo ko defal def incha allah ñaar yooyu danga si am tawfeex ak wér. ki doon laaj wàllu glaucome da ngay wut sungufu nebedaay soo tibbee kudd bu ndaw ba mu raase def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi ba mu tey nga segg naan mooy moringa bi nebedaay mooy moringa lu si gaaw a la si glaucome ba noppi soo amee tontou nebedaay wala doom bi nga tëb ko xooj ko si ndox di ko tuufoo dafay wàcce tension oculaire day leeral bët te soo amee glaucome del lekk lu bari vitamine C comme agrumes ay citron ay mandarine ay pamplemousse ay orange boo ko dee jël lu bari dafay wàcce tension oculaire bi dafay leeral bët. ki doon laaj cataracte del def sooy tëdd guddi nga jël soble dëbb ko ba mokk wal ko si li war bët bi si mbaru bët bi soo koy def bu yàggee daf koy wàññi. soo amee aloe vera aussi xob bi nga dagg ko jël gel bi ndox boobu si tulli ko ak ndox di ko tuufoo dafa baax si cataracte. soo amee xobu xurel ba léegi xurel nga baxal ko di ko suuroo baax na si cataracte ci lay leeral bët. loolu mooy laaj yi njëkk a ñëw. laaj bu mujj bi kii day laaj lu baax jigéen ju am jafe-jafe pour am doom wutal reenu xariñ ak reenu tëmb ak xariñ ngay wut tëmb ak xariñ ak reenu nepp mu baxal ko di ko naan day wut nag ñetti reen su ko baxalee si 1 litre 50 pendant 10 minutes mu denc ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo reeree. question bu ñaar bi ñu si yokk nag mooy góor ñi laaj nañ ko mooy lu yokk kàttan wutal reenu mbante maare reenu ngaw ak reenu keng mooy le sucre d'acca gyoza mbante mooy le senna occidentalis ngaw mooy le salvadora persica ñetti reen yooyu bu nekk ñetti reen nga baxal ko ba mu ñor denc di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee baax na si borom soxna yi nga xam ni duñu néew kàttan. kon ñu bàyyi léegi incha allah te di xaaraat seeni question si compte TikTok bu bees bi incha allah rabbi jërëjëf.